la leçon d'aujourd'hui mi concerne ñu tuddee les articles définis ginnaaw bi nga xam ne def nañ explication ci li nga xam ne moom mooy les articles indéfinis boo gisee li nga xam ne moom mooy les articles indéfinis automatiquement dara jox notion ci les articles définis moo tax du jar ay explication yu yàgg. ñoo xool les articles définis les articles yi ay façon mu am indéfini am défini am partitif la je pense mu concerne li ñu tuddee indéfini aujourd'hui mu concerne li ñu tuddee défini. L'article défini désigne une personne une chose en particulier day junj benn jëmm lay junj wala benn mbir surtout. Le livre exemple le livre le bi article défini la kon day déterminer définir li nga xam ne moom livre bi ñu xam man koo xam. Les articles définis simple daa am les articles définis contract daa di am kon y a de sortes de l'article. Les articles définis simple mooy lan le mooy le nom masculin singulier lay doon le professeur d'histoire exemple la égal le nom féminin singulier lay àndal la maison de mon grand-père loolu leen loo mooy les articles définis simple. Les articles définis simple ba tey l'apostrophe ci la bokk moom day remplacer article défini muy la ak la devoir de calambare ci kanam voyelle yi ak ci kanam benn h muet exemple l'homme day gis ne am xam góor la te la moo faroon nekk waaye h la commencé h muet kon l'apostrophe moom mooy remplacer le bi l'homme que vous voyez a gagné le gros la. Tu vas quelque part avant l'école bi dañuy gis ne l'apostrophe moo fa nekk bi nga xam ne mi ngi remplacer yi ñu tuddee la parce que école féminin la l'apostrophe daal la parce que li nga xam ne moom mooy laa bi les mi ngi ànd ak le pluriel des noms j'aime les chiens mais je déteste les chats waa bëgg xaj mais dama bañ muus yi nga xam te ne si ni les foofu pluriel des noms la àndal mooy chien déteste aussi les chats loolu defe naa leer na. Les articles définis contractés ginnaaw bi ñu leeral les articles définis simple contracté mooy o ak li nga xam ne moom mooy du pluriel mooy d o bi pluriel mooy o avec x. Les contractions de l'article défini avec les prépositions à et de. Article défini dafa dañ leen di jël contracté leen ak prépositions yi muy à ak de. Fan exemple a plus de égale o exemple mu leer je vais au cinéma na nga def ba am o bi te a la am fi ci place boobu a la moo faroon nekk waaye dañuy jël a boobu di préposition bi ak article bi di la bi contracté mu jox la o daa ne je vais au cinéma li ma wax dëgg-dëgg moom mooy je vais à le cinéma waaye kenn du ko wax da nga naan je vais au cinéma. A les égale o bi dee ci li nga xam ne moom mooy pluriel bi. Amit parle aux animateurs Amit da ak animateurs yi luñ def ba am o bi avec x bi a lee la waroon doon mais dañu jël préposition bi contracté ci li nga xam ne moom mooy article bi di lee bi mu jox la o waaye aux animateurs mooy gën a facile que nga naan Amit parle à les animateurs loolu sax neex defu ko. ba tey ñu ngi ci article défini contracté de plus la égale du foo xam ne de la moo far a nekk du yi nga utiliser mu remplacer ko noo def parce que da ngay jël préposition bi di de contracté ci li nga xam ne moom mooy lébi di article bi jox la du. Je rentre du théâtre xam lu waroon doon de le théâtre parce que théâtre masculin la de la waroon doon waaye du yi ngay utiliser ci contraction bu am ci diggante préposition bi ak l'article bi kon je rentre du théâtre. De plus les égal muy dee mooy pluriel bi. Les cahiers des élèves cahiers élèves yi foofu dee nga utiliser waaye jëfandikoo de les
degré li fa nekk mooy de les waaye dañoo jël préposition bi di de contraire ko ci les bi mu jox la de mu daan les cahiers des élèves mooy cahiers élèves yi xam nga les cahiers de les élèves wala les cahiers waaw de les élèves loolu de frappe sax ay nopp les cahiers des élèves moom moo gën a sax jekk moo gën a neex ci tudd ak ci déggin yépp defe naa ne loolu leer na remarque am na bu dee à la ak de la ak à avec L apostrophe de L apostrophe yooyu noonu pas de contraction amul contraction exemple je vais à la maison je vais à l'école gis nga amul contraction le livre de la fille le livre de l'élève foofu amul ay contraction yooyu contraction yi ci place yooyu ma la wax ci lay amee voilà exercice baa ngi nii leer nañu compléter avec un article défini ou article indéfini ou défini les cases vides yi ne fii ci extrait bi dangay xool li nga xamante ne moom mooy article défini bu dëppoog case vide am nga dugal ko fa bu dëppoog défini nga dugal ko fa même bi nag yaa xam daal ba mu dëppal nga dugal ko fa defe naa loolu moom leer na moom corrigé d'exercice mii nii leer nañ du jël yenn guddal yi compléter avec un article comme ni ci jaare woon sànq dañu la bàyyi nga daal di compléter l'opération bi rek lépp gën a leer di la poussé waat ci nga gën a abonné ci chaîne bu ko defee man ko partager aussi pour les autres élèves man cee mieux profiter jariñu ci bu baax a baax seen niveau gën a baax gën a élevé gën a augmenté bu baax a baax te ngeen pasaan cloche notification parce que mooy waral heure bu vidéo bu bees boo xam ni bien préparé na ko bien avant bu duggee rek mën leen koo yëgal si j'appelle Adja voilà au revoir.